daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu jaajëfal leen bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak seen bii di Makane bi TV di leen wax ne ngeen wéy di abonné te ngeen di cloche bi waaye bu leen fàtte di aimer vidéo yi mbokk yi lii di 13h maanaam benn waxtu jot na fële sa diwaanu Thiès ak li ko wër moo jot foofu sa Xombal ak Bambey waaye waxtu woowee moo jot fële sa Farafeñe ak Soma dal leen ak jàmm si nga xamante ni moo di xibaar ñu dooree ko ki nga xamante ni mooy Birame Souleye Diop nekk maire fële na sa Thiès Nord moom moomee nag nekk sax fi nga xamante ni moo di bokk si parti bi di Pastef waaye bokk tamit si coalition bi nga xamante moom la ñu woowee Yewwi Askan Wi. coalition boobee di Yewwi Askan Wi sax démb ñu ngi doon defal li nga xamante ni moo di conférence de presse ginnaaw bi nga xamante ni président Macky Sall yëkkati woon na defoon na benn discours xam ne na daal élection yi ñu dëgmal ñii daal moom du si bokk si noonee nag la waa Yewwi Askan Wi doon def li nga xamante ni mooy conférence de presse Birame Souleye Diop nag moom nag ba mu ca jëlee kàddu nag xëy na daf saa wax yoo xamante ni nag wax yu doy waar la waaye tamit ba si wax kàddu yoo xamante ni daal ku ko dégg ku ni daal sa loxo daj sa gémmañ aussi di ko wax ki nga xamante ni moo di président Macky Sall tey nag mu xëy xam ne juum na nag wala mbokk mi xamal ko ne juum nga si kàddu yi nga xamante ni moom nga yëkkati mu xëy def benn vidéo def ko si réseaux sociaux yi moom di jégalu kàddu yi nga xamante ni daal moom la yëkkati woon niki démb ne kàddu yooyu nag kàddu yu njuumte la waaye nag comme ñun tamit ay julli lañ bu ñu juumee dañ koy nangu ba tax na daal dañoo war a taxaw daal di jégalu ñi nga xamante ni daal ñoom lañ tooñ. kàddu yooyee daal ki nga xamante ni daal moo di Birame Souleye Diop xëyee tey yebbi ko fi nga xamante ni moo si réseaux sociaux yi.